asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi todd yi ñu ngi leen di nuyu leen ndokkeel bu baax a baax di dellu si di sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji daj képp fépp daj ñépp borom ngëneel li nga xam ne waxtu wu ne rekk muy sottiku ci mbindeefam yi di dellu di ko wéetal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yu baax yu tedd yooyu ak i saxaabaam li fekk guddi ak bëccëg ñi ngi wutante ku dem sa moroom ñëw gannaaw loolu mbokk yi yëg leen ne Saxbaan kat taxaw na temm di bëgg a tàggoo dafa mel ne daal nekk rek mu su fee jaar yëgle ne kat ramadaan ci boppam it jege si na mi ngi waaj daa nekk egsi na moom it kon na ngeen gaawantu yan suñu borom boole yërëm ci jëf yu baax yi li fekk yéen a ngi dund na ngeen nangoo sonn bu baax ci wéral jëf yu baax yi ngëneel yi nga xam ne weer yu tedd yi làmboo na ko mbokk yi na ngeen fexe di ci màng seen kem kàttan su ñëwee te ngeen xam ne kat am na gan gu màgg gu fi bëgg a ñëw boo xam ne dana leen seet si koo xam ne ku màgg daraja la ku màgg mbir la gan goo xam ne ku muy seet si xéewal la lay andil ak lu baax ak lu rafet lu nekk gan googu mooy kan mooy sahru ramadaan mi nga xam ne ci lañu wàcce alquran mooy weeru tedd nga di weeru ngërëmul sunu borom mooy weer wi nga xam ne mooy sangub jamono yépp ak waxtu yépp mooy weer wi nga xam ne moo gën ci weer woo xam ne teru na ci jullit yi weer la woo xam ne su egsee day mel ne yërmande sunu borom ak i xéewalam dañuy woo naan ñëw leen mu jóge ci ki nga xam ne naka jëkk mustadeñ di rafetal jëme ci bindeef yi weer wi nga xam ne mboolem seytaan yi dañ leen ciy jéng ak ñi nga xam ne ñoo féeteerlu ci jinne yi di ci ubbi bunti àjjana yépp di ci tëj bunti sawara yi muy weer woo xam ne moo am daraja ju kawe ci mboolem weer yi mooy weer wi nga xam ne ci lañu wàcce alquran mu ñëw ci sunu asamaan si féete ñun ñu di ko asamaa dunya wax nañu ne ci weeru koor lañu ko wàcce luñ ca toll nag tam war a wàcce mu door a egsi waaye benn yoon la wàccandoo kon na ngeen sàmmoonteeg waxtoom yi seen kem kàttan te fexe ba xéewali sunu borom yi ci wàcc ak ngëneelam yi kenn ba ñu ci ëpple yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne képp koo xam ne woor na weeru koor te sàmmoonte ceeg lim ci war a sàmmoonteeg lépp rek moytu ci lim ci war a moytu la ko jiitu woon lépp rek da koy far kon lu mat a bàyyi xel la mbokk yi ñu ngi dellu si waat di santaat yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo sàkk jamono yi sàkk li ñuy tudde ay saison nga xam ne jamono ju nekk ak la cay xew jamonoy noor nawet cooroon sedd yooyu yépp sunu borom moo ko sàkk mooy ki nga xam ne xéewalam yi ak tabam gi mboolem xel yi ak xalaat yi lab nañ ci su doon ay géej nga ne dañ cee lab ndax ñàkk koo mën a xam nu mu toll di dellu di wéetal sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttaliwaat ñu gën a maasewaat ci fedd laxasaay yi te xam ne kat li nu dëgmal du lu yomb te loolu mooy ëllëg ak li nu ko war a fàggul nañu waaj te xaroo bu baax a baax te xam ne kat li nu dëgmal
su doon ab tukki bu ñuy waajal nga mën a wax ne daanaka ñi ngi waaj a départ kon nag lu mat a waajal la te ngeen wut tukki boobu itam na ngeen ci waajal ab yóbbal te xam ne tukki bu sori la boo xam ne ku ci sab yóbbal jeex da nga am jaaxle lool nañu fexe ba yóbbaloo fa loo xam ne du fa jeex loolu nag yóbbal boobu nag la ci gën moo di ragal yàlla sunu borom tabaraka wa taala wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa te mbokk yi ñu maase ci woyaflu bu baax a baax ndax tukki boobu de am na ay baaraas yu bari yu ñu ci war a jéggi yoo xam ne ku yanu lu diis doo ko mën a jéggi mbaa kon boog la lay diisal mën na laa gàllankoor ba jéggi baaraas boobu dana la jafe te loolu mooy kon àddina ji nu nekk nañu ci bañ a xër ndax luñ ci yanu rek dañuy diisal sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne na ngeen gaawantu jëm ci njëggaluk seen borom gaawantu jëm ci àjjana joo xam ne yaatoo na ne asamaan yeeg suuf yi te ana ku ñu ko waajalal ana ku ñu ko xaral mooy ñi nga xam ne ragal nañ yàlla sunu borom te ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañu dundal fi sabilillahi ci jamono ju nekk moo xam jamonoy woomal la wala ñàkk ak ñi nga xam ne dañuy wann seen mer mooy ñi nga xam ne suñu meree duñu réagir ca mer ma loo xam ne waruñu koo def dañu ànd ak seen sago wann mer ma ak ñi nga xam ne dañuy jéggal képp ku leen tooñ suñu borom wax ne ku bëgg la ñuy rafetal kon ñu xam ne bokk na ci maye àjjana mooy ragal yàlla ak di dundal sa alal ci yoonu yàlla moo xam dangaa ñàkk moo xam dangaa woomal ak di wann sa mer soo meree bañ koo feeñal ak di jéggal ko la tooñ wal yafu wal yasfahu nag war naa tax ku ne rek di jéggale ndax yooyu moom alxuraan moo wax ci lu leer ne ku bëgg dem àjjana na nga koy def te day waral sunu borom itam bëgg la kon mbokk yi nañu gaawantu te xam ne jamono ji jamonoy gaawantu la tey tuub dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala ci sunuy bàkkaar jamono ji jamonoy tuub la ak dellu ci sunu borom tuub nag day loo xam ne sunu borom da koo digal mboolem jullit yépp seetewu ci kenn wa tuubu ilallaahi jamian ayyuhal muminuuna lahallakum tuflihun yonent bi aleyhi salaatu wassalaam wax ne attaibu habibullah wa taibu min azambi kaman la zanba lah képp suñu borom wax it ci alquran ne inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin ñi tuub di dellu sunu borom daf leen di bëgg te itam yonent bi aleyhi salaatu wassalaam wax na ne képp koo xam ne tuub na sunu borom da koy bëgg te itam képp ku tuub ba ñu jéggal la yàkku musta am bàkkaar yéen a yam kon nañuy dellu sunu borom di ko tuubal fu ñu toll te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te ngeen xam ne itam kuy waaru rekk fi mu nekk nii war naa waaru yàlla na sunu borom boole defal tawféex